ahlan wa sahlan wa marhaban bikum teera meeting gi Ousmane Sonko woote woon keroog le 8 ak kaddu yu mu ci yëkkate ngir sàkku ku dàqulu Abdourahmane Diouf loolee mbaa du yóbbee président Bassirou Diomaye Faye mu jël ci teera meeting Walf Fadjri yéene kay nañu en tout cas jamono ji moom président Bassirou Diomaye Faye bopp bi dana jaxasoo ndax sàkkutee fu premier ministre Ousmane Sonko ci dàqulu Abdourahmane Diouf loolee jur jàng la koy jural moo taxit ay xeltukat ci journal bi bokk ca ñoom Ibrahima Bakhoum analyste politique la nee na président Bassirou Diomaye Faye jamono ji mu ngi ci situation yu compliqué Mbaye Dione nekk itam secrétaire général bu AFP ne jamono ji ci boppam président Bassirou Diomaye Faye moo war a jël ay responsabilités président Bassirou Diomaye Faye mi njiitu réew mi si di quotidien yéene kay nañu jamono ji bobbee di bu weesoo allié yi nga xamante ni jamono ji fitnaal na ko ak xel mu dalul bor bi nga xam ne moo ëllëti ko Sénégal moom itam ñëw fekk si ko Tribune yéene kay nañu li gën a diisal réew mi bokk na ci bor bi nga xam ne mënuñ koo fay soxla yi gën a bari amaan na sax bu ñu mayul weer yi di ñëw état bu Sénégal dana am jafe-jafe fay ay liggéeykatam journal Tribune yéene kay mi ko bind teg ci ne foofee ñu toll ci jafe-jafe ak bor bu diis gan boobee ba tey Sénégal a ngi daw ci gannaaw FMI ngir mu lebal këpp xaalis waaye ba tey ji furas dal di xiddeen moom président Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi la yéene kay nañu démb ma nga woon ca Ndakaaru ca barabu armée ba doon leen sargal bëccëg bi ñu leen jagleel moom lañ doon màggal Soleil national nañu moom président Bassirou Diomaye Faye nee na askan bi war nañoo roy ci armée bi jikko yu ñuy yore ak ni ñuy doxale loolee mbir la moo xam ne ñëpp ci war a roy ñoom waa armée bi ak joyolum yi ñu war a organiser 2026 président Bassirou Diomaye Faye ci Soleil national nee na armée bi la ñu ci yaakaar taxawaay bu am solo yi ñu daan taxaw ci xewi réew mi taxawaay bu ni mel nañu bëgg ñu amal ko ci jeux olympiques bi journal yor nañu honneur souveraineté mobilisation nationale moom la ñuy xaar ci Dakar 2026 bi te loolee yàlla armée bi la ñu ci yaakaar démb ci ndaje mi réew mi ko dañu nañu njiitu réew mi nee na itam am nay accord yoo xamante ne dañu koy renégocier waat maanaam waxtaanee waat ko jëmee ko ci wàllum défense bi self défense gu mat sëkk la waa APR jëlal kii di Ousmane Sonko mi doon terrain meeting li mu doon wax ay waxam ba ni APR dañu ko war a tas waxam jooje démb moo tas ci meetingu APR bi muy Abdou Mbow muy Amadou Mame Diop ak ku ci mën a jël kaddu benn kaddu la Ousmane Sonko ngay tont dem nañ ba naan ay waxam jarta dóori doom Amadou Mame Diop ci boppam ci Le Quotidien yéene kay nee na diggante wax dëgg ak Ousmane Sonko dafa mel ni yàlla ak yàlli dañoo bokkul yoon kuy wax bay wax ne APR dañu ko war a tas kooku nañu xam ne ay nagam naan si woon ku mën a tas APR kooku juddoogul moom Ousmane Sonko ci kaddu yu barki démb mi dem na ba naan dat det kase ku naan amul ci réew mi kooku na nga xam ne dañu laa war a tëj Abdou Mbow démb bi muy conférence de presse nee na Ousmane Sonko amul bor bu ñu nëbbu ci réew mi juboo Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye lisi ko yéene kay nañu Abdou Mbow wax na ci nee na ñoom ñaar ñu ànd mbaa ñu tàqali ko amul luñ ciy gañe suñu yenne ko ci li ñu soxal moo di nañu liggéey réew mi keroog seen ndajem le 8 bi dajale nañu fa mbooloo naam waaye trahir nañu réew mi li askan bi soxlaak la ñu leen defal bokkul kii di premier ministre Ousmane Sonko enquête yéene kay xëy nay mbiram taf photom ak photo Pape Malick Ndour di wax ndax Ousmane Sonko jamono ji mën naa yëngalaat dossier Prodac bi ba ñu woowaat ci Pape Malick Ndour mi nga xam ne gannaaw gi woo nañu ko ba yoon déglu ko ba ñu bàyyi ko mu ñibbi takkal ko bracelet électrique waxinu keroogam ñu bari seeni xel dacc di Abdourahmane Diouf l'observateur xëy na ay mbiram nañu carrément docteur Abdourahmane Diouf dafa am rapport bu ko épinglé rapport boo xamante ni xaalis bu toll ci 45 milliards 322 millions 463 mille 170 francs ni yi fi demee moo di juróomi xaaj bu njëkk bi ci université Cheikh Anta Diop la ñu ko waroon dugal waroon a toll ci 9 milliards 28 millions 458 mille 851 mille francs deuxième phase bi ca université Gaston Berger la ñu ko waroon dugal waroon a toll ci 7 milliards 887 millions troisième bi ca université Iba Der Thiam bu nekk ca Thiès waroon a toll ci 18 milliards 21 millions 43 mille 141 francs quatrième loo bi l'observateur nañu ca université Assane Seck ga nekk ca Ziguinchor moom it ci 6 milliards 782 millions 310 mille francs cinquième loo bi ñu waroon ko yóbbu ca université Amadou Mahtar Mbow mu waroon a am 3 milliards 600 millions lii lépp nag ay rapport la yu mu ne rapport bi génnee na ko tudd ci docteur Abdourahmane Diouf te moo waral coow li diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko point acte nañu bu doon ne xeex bi gaañi daanaka ñu ngi ci cooki fin gaañi duggaan nañu ci beneen xeex ginnaaw fitnaal gi ñu fitnaaloon Ousmane Sonko tudd ne APR dañu ko war a tas jamono ji coow jib na waa APR conférence nañu presse démb lu ñu waxul Ousmane Sonko dañu ko fàtte nee nañu diggante Ousmane Sonko ku wax dëgg bokkuñu yoon ñaareel ba itam nee nañu ki war a tas APR kooku juddoogul Badara Gadiaga lan moo tax mu des ci kaso gi te ñu bari jàppoon nañu ne bàyyi nañu ko bàyyim ndéggandiku Direct News di ñu yëgal ne bàyyi woon nañu ko naam waaye procureur moo lànk ndaare ne Badara Gadiaga du génn ci kaso gi moo taxit génnam ak bracelet électrique gi ñu ne woon dañu ko takkal ñoom ñaar ñëpp jamono ji dañoo mujj des ci biir kaso gi